وَذِلَّنَّ مُنْتَقِيمْ قَدْ صَمَتَا ثُمَا هِجِنُ بَرْمًا أَوْ صَمَتَا وَذِلَّنَّ مَالِكِ مَا أَشْمَتَا فِي عَدُّ الْمَهُبِي مَا أَشْمَتَا فَرَسُوا فَيْكْ بِالْنَهِيمَتَا بَحْفِ الْجَوَارِ وَالْمُسَسْبَتَا لِمَالِكِ دَيْهِ ذُنُوبِ غَفَرًا حَمِلُ سُكِي قَيْبًا بِالْغَفِرًا Jurbel, al-Buqat al-Mubaraka, digantem ak Touba wara tollu ci 2 km ak Djourum. Ndiarim di dalal at mu ne ci wéru koor ci taxawayu njabotu Cheikh Mohamed al-Bashir radiyallahu anhu njangum fulkul mashhun. Njangum fulku bi nak ñong koy amalé ci biir kër gu mag barab bi doonon barak bo xamné Cheikh Mohamed al-Bashir fi la sosé ligéy bu tedd bi ci nonu lay doxé ba ci jamono yi Serigne Mustapha Bashirou ku ñu wax Baye Cheikh Mbay dal di koy yéssal ba tay ji mu doon mbarum tabax mo xamné mu deppok jamono la ndax ba Cheikh Mohamed Mustapha wacce ligéy Serigne Bashir Ndiaye Sallou ñu jaaré lam no xit moy ñibi ci na mo dem té dama fa tukki dal li sassul ku bi té dal koy def ñigum ñax waxani ni ku ñax yu nan bay ku ñax Abdoulaye Mbay ak Cheikh Ndoy ñu defaron lolu ñu palank palank nga xam dañ koy defa wut ab sir lonku ci di ñoddi ñu diko upp lolou mo doon upp kay bi boba ah nek ci neegu ñax ba yalla até ñu soppi ko def ko ay baragu seng bu defé baragu seng mu yagg lu seen ba mu yagg tuti mal ma ñaan digal Serigne Bashirou bi do ko bëgg défar manam ba bo yobbo nga défar ko am nga ci digal dal ni ma kon li fa nekkon bay bo nga yobbu ko ci kër barké loko ma defor ko ma deforon ko ni nak ni la ko defor ma mel ni ma señ taxa ak ñu yalla bolé di sama njibot ganna bo xamé né wéru téruna njabotuk Serigne Bashirou mbolé sen ndiarém lañuy né ngir njangum fulku bi kilifa yi koy téwé nañu ñaan suñu borom yagal leen fi ndax li yombut li yombut jataay bu melni nga diko bok ak ñom wër ñu bok ak yow ben barab buñu tok té ku ne xamné amna nit yalla yo xamné buñu bokké yow ab jataay bo léggé loolu moy sabab sak taxé talibé yitam di bayiko fune ngir fekké ci ligéy bu tedd bi gannaaw buñu julé takusan dina fekk mbolo mi tambalé ñew bayiko fune Serigne Mohamedul Fadl mom Serigne Mohamedul Bashir moy ñëk ñëw nestuti Serigne Abdul Hakim mi nga xamné moy yoré téré bi ñuy jàngé daldi aksi ci mbar mi dend ak jàng kat yi di Serigne Muntaka Gueye Serigne Khadim Gadjaga ak Serigne Abdullah Jaxumpa Serigne bi nak bu aksé daldi wax jàng kat bi fi muy tambulé jàng mi daldi dor مع رسول الله عن فراسي يغنيك عن حزن وعن دراسي مع هنها الشيطان والهدى بلا انجازي من خاطر الامن بلا ايجازي njang mi nak ci anam wu yeme te sel lay amé ndax mbolo mi liñuy bari bari ci bir mbar mi ak ci biti ñom ñep dañuy massé di déglu andaku dal ak tewlu melni kuy julli batub jankat bi rek lañuy deg bu jëkk bi di Serigne Khadim Gadjaga wala Serigne Abdoulaye Jaxumpa dina jang ab xaj ci fulkul mashhun lolou itam amna lu ko waral nga xamne mom la Serigne Muntaka yor moy qur'aniyya bi mom moy bi Serigne Bashirou dajale won ñu da ko jang ci ak tewum
bi nga xamné mom lañ yor nak mak ablaye diko avanté ndax loolu li ci serigne bi djublu moy ak fagu la dañu djublu bu fi ñett ñi nekké kenn ku ci téwurtu ka ca dess man ko wut loolu moy sawu bu ñett ñi fulku fulku bi nga xamné moy ciosan la dedet waye nak gis na ko ci jafira ndax serigne moustapha bi ma nekkalon mu yarma da ko daan yor amma ñu ubbi ko ma kess ko amul waye jëmmi jafira ji ji téré bi di nak gis na ko teyit amna touti lu ci luñ ci wara leral moy ñaar la fulkul mashhun ak qur'aniya moy al qasaid al muqayyada bil ayati al qur'aniya moy bi nga xamne mom la muntaha di jang benen bi ñuy jang nak bobu serigne abdullah had serigne mustafa wax nako serigne abdullah had radiyallahu ta'ala anhu moko jox serigne mustafa radiyallahu ta'ala anhuma ne ko nañ ci nañ koy jang te dima ci ñaanal waye bi moy bi serigne bassirou dajalel bopam moy bi mu taxa di jang ni bi ci dess ñun bi ñuy jang moy bi nga xamne mom la fi serigne abdullah had baye comme bisim bisu tambli won diko jang bobu moy ci sambi bu ben ter re won bobu mo fi nek bobu mom la yor ni man waaw bi serigne abdat mo le nak bi ci dess fuñ ko bobu ñu jëk jang 1985 jox ko serigne mustapha ni ko ni ko ñamba ci jang mi mo waral mu nek ñaari ñaari téré waye ben rek la won waye bo ci té ñaari téré itam lu ñu waro bari wut xeyna bi chef dat mo lan ak bi ma yor ludul ismaul badri bi ak tashfir al asir bi ak bidayat khimmi bi ak fatou bisil mag bi ñent xiss la xani mo ci nek waye bu lu yor rek mo nga ci mo nga ci mo nga ci bi am bo rek nak yeen yeen jëmi téré xiss yo xey nak nakku ci balé waaw mom tax bi ëpp ku lu bari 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 lolu it mo waral ñaari ñang bi assalamu man laysa yurika qurra alayka ya man min amama jarra nafani bika ilahu abada bila adamu bika bisri abida yaqul kul lillahi rabbi wahda muhammadun sadi ila dil wahda nawait shukran nafi'in qad arsala lana muhammadan fa faqir ramsi alayya lillahi salatu dhuhri wal adhri isri lahu wal isha kana ilahu lan moy fulku ak fulki itam bat bi batu arab la mom lan lay teki batu fulku ni ngi ko waxe batu arab la waye moy li ñuy tuddé ci tuab cargo wala paquet manam batu yi mag yi nga xamni mom ñoo yeb marchandise ñoo ñoo cargo yi lolu moy ci arab moy fulku fulkul mashhun al mashhun moy lo xamni dafa lu fess bari nan du cioke dafa yeb ba cioke nga xamni bo gi tagati fu sax mu rat ndax fessay lolu moy al fulkul mashhun baat bi ñew ci al qur'an ñaar fuk yon ak ñaar baat waye nak lolu dama yakkar ni dama da fay jël temps ndax kon waye man nako teunk rek ci wax len ni ci teunk sawt mu'minun batu fulku ñew na ca ñaari yoon ñetti yoon suratu yunus baat bi ñew na ca ñaari yoon suratu hud ñew na ca ñaari yoon ibrahima ñew na ci benn yoon suratu nahli ñew na ci benn yoon suratu isra'i ñew na ci benn yoon sawtu shu'ara'i ñew na ci benn yoon sawtu al-ankabut ñew na ci benn yoon sawtu rum ñew na ci benn yoon sawtu luqman ñew na ci benn yoon sawtu fatir ñew ci benn yoon sawtu yasin ñew na ci benn yoon sawtu safat ñew na ci benn yoon sawtu zukhruf ñew na ci benn yoon sawtu jaziyati ñew ci benn yoon sawtu ghafir ñew ci benn yoon sawtu baqara ñew ci benn yoon sawtu al-araf ñew na ci benn yoon lolu moy saari nga xamni bu ci nek batu fulku ñew andi na ci ndax di indi ay lolou dafay jël di waye saay bu ci ne boko xolé da ci gis batu fulku ak ay naka ay ba indi lolou moy mana bat bi mal ci arab dal moy fulkul mashhun dal moy cargo yoy manam bat yi mag yi ngay dal moy fulkul mashhun it moy lo xamni dafa yeb ba nim ko waxe legi ba fess ba dar lo ci tegeuti murat lolou moy al mashhun lolou ko sin bi manam lolou ko sin bi tanke waaye nak jëmmi futeral nak bo xamni ay qasaid lako def qasaid du ci upp ci alquran la boko sété yit ay bu ci nek day sét la ay bu junji bu ne ci tawhid la bu ne ci wétal yalla la bu ne ci digli la bu ne ci téral la bu ne ci la ay bu junji rek
khassida gi te ci non la ko seigne bi di ci wala ko wala ko la jëmlé khassida wa ndir ngeen du baax ngeen ñi teju tal ne waxtu yete ngeen bay seen yete yeb ñew ci liggey mbokko ñun ngeen ñi sant di ngeen bu baax laaj gi nak day laaj bu 10 daf ful ko mom borom mo xam tambalé ko mu yem nak ñi mu bayyi señ bëssu di kenn ci ñoom yalla def ba mu andé ak cheikh mustapha mu fekki señ bi wama la señ bëssu dogu ci ñi bis fi ci ñaarëm même fi ñi bisé nak mom yitem yépp sëriñ bi rek la lolu motax gisatul fenn fuko doy ci kaw ci pak ci kaw aduna fu melni fi nga xamné fi la sëriñ bi nekkon saxfé am fi ci ata juroom fi jamu yalla la gëlé yonentu bi di jité di fi jité waxtu juroom lolu mo xam motax ci sunu ko yakar rek nak lolu motax kaw suuf amatul fenn fuko fi fu gëna tanu gannaaw tuwa motax mo melne lu ñibbi ci fi gannaaw cheikh mustapha ndax liggey bi gannaaw bu ko serigne bassirou sossé ci 1946 serigne mohammed lamine diop moko da jang bi mu deme ba nek mag serigne tafsir diop domam moko ci wutu cheikh mohammed lamine diop dagani da do xaritam ci jamono serigne bi serigne bi nek fi serigne mohammed lamine diop dagani dafa don da don moromam di xaritam di wëlerem di soppem di moromam nak ci serigne bi cheikh mohammed lamine mom fek mo don danaka man sta wax ni modul aminul am bo xamne mo xamne mo nekon fiatu serign bi ci bari bu bis mi ni khassidi khassaydi mom la koy jox mom modon sekke mom modul aminul am bi li wax secrétaire général ko koy nak fekkon mu don modon moromu serign basirou di xaritam lol di moromam di andandom di mbokum talubem ci serign bi andon fi di dundu ci serigne bi biñ ko noppé gis nak yalla defit cheikh mohammed lamine mom fi la dekkone mom ñaarëm la dekkone rek serigne bi bayyi won biñ fi biñ xalaté nak ñibis fi ci dekk bi ngir ay mom dundam gep ci serigne bi la ko don noyé ñu ñu defatliku dal mom serigne bachir mo def fondation bi ak fondement ndax ba seigne wone musa wacce liggey seigne bachir jege salum ñu jaré lam no waxit moy ñibi sina mo demati dama fa tukki dal li sassul ku bi tay lo xamne bi mi am fekku la fi lo ca wax luñu la netti li lay doon lo deg waye lima deg fatte wu mako amna ci lo xamne seigne musa bachir la ko degge ndax moma yar amna ci lo xamne seigne muntaha mi ko fu wutu yalla na yag lol te wer ci la ko déggé amna lo xamné mag ñi ko daan fekk ci la ko déggé waye seigne bassirou nonu mako waxé won nga xamné ci nekk seigne bi seigne mohammed lamine da na ko def waye dawul sax seigne bassirou da ko saxalon mom jël ko seigne mohammed lamine diko jang bu mu démé ba télé amna ko ñu wax bouna fall jang nako seigne mahmoud fall jang nako seigne tafsir jang nako ñoo ñëpp jang nañ ko ci nekk cheikh mohamedou bassir bimu fi joggé nak seigne mustapha wéyel lola moi c'est Mohamed Bachir Abdallah non c'est Mohamed Bachir on s'en va aller fait que Cheikh Mustapha ngi fi dou mo sos dara ba Cheikh Mohamed Mustapha la ko nak 1945 mo tambal ko yi dou 1946 mom moko tambal mo seigne bi sofam waye nak li am tay bokk na ci lum doon ñaan waaw seigne Mohamed Lamine Diop dagana mo doon yilimani dekk bi doon yilimani Dari Kamil mo daan tok fe seigne Bachir tok ni muy wax seigne bi ci deglu
bu amé touri lu mu ki seigne bay ni oh ñu dal koy xolaat mu dal koy xolaat jubanti ko wa non lool lañ dan def mok seigne bassirou bul ku ba gisé ñu kay téwé manam seigne bassirou la won ak seigne malem diop dagana ñom ñaar dañ and seigne malem diko jang jakarlo seigne bassirou muy deglu ci ben mbarum barak ci lool lañ ko sewon ñom ñaar ci lañ nek ba jamono seigne bassirou la ko seigne modou seigne moustapha bassirou diko sunnal cheikh dalem diop dagana mom moko ci jang seigne bassirou tambalé rek ñom ñaar ñoko lan tambalé won wa mok cheikh dalem diop dagana wa mok seigne modou da tok seigne modou diko jang wa lolu la weena baba xam nga yagna ko man waye dem na nak ba seigne modou mi magge gi ak gis bi demetul nonu ba amna sax at mu nar jang si nako fi waye gëna ko seigne modou mi wax seigne bissou amna doom ju man nako muy seigne tafsir diop ni muy jégué rek ni muy téwé rek la da téwé seigne bassirou téw muy borom xam xam am fusaatul lisan diko jang jang mu wër ta du ci yak ben masque ben araf lolou moy ci sanum am jangam ci kaw beug seigne bassirou itam ndax qur'an yi it ñu xamné du lo xamné seigne touba ko dajalé qur'an yi seigne bassirou moko dajalé ak seigne madlamine diop ngir bëgg mourid bu xir ba am ko am lo mëna jàngé waye seigne touba fulku la dajalé bopam ginnaw serigne bi serigne bassirou moy ki nga xamné moko sos ba tax na tay fulkul mashhoul fu mu ag ci sénégal ñoña xétuk serigne bassirou leen ci xéñ ñu roy ko ci moko tambali serigne moussa moko tass ci biir kër serigne bassirou fi liñ ko tambalé dekk seigne bassirou buñ koy jang bu ne seigne moustapha ko fa joxe ndigal ñu diko fa def fu melne kaolax ñu ngi ko fay def serigne bassirou lo mo koy def fu melne poroxane ñu ngi koy def serigne cheikh boussa imam mo koy def fu melne pout serigne cheikh balla mang ko fay def lu fu melne dakaro seigne moustapha serigne diop imam la fa yobbon mu diko def ku ben talube buñ wax moussa thioune mo fa nek ak fenen ba ci sorokoñ serigne bassirou mom cheikh mamadou fadil amal nako fa te lolep ci ron kilifte fu seigne moustapha la amé ba ni mu tassé ci réew mi ba penc mu nek ñu diko fa dégg tay ay dundam gep ci serigne bi la ko don noyé ñi bisé fi nak dañen tek xaritam bobu nga xamné mom itam mo don aminul am nek fi ci fetu serigne bi mu fekk ko fi mo wone melni ñi bis na fi lolu motax lam jëk xalaat modi gëna yessal liggéey bi la ci kem kattanam la ci jitu nak moy dundal xafay di deggo ci ak cheikh ahmad lamine tambali ko sosse ko ni ngeen ko gisse ni bi ma yor mom mo fi bisir moko ci rocci won lolou nit xamna djiblu ga mom dobi seigne fa mom hayna ci ep moko xam dal waye bi nga xam ñom la seigne abdad mol moy bi ñu ci jang mom indi na sonal beurim bi waye gannaaw seigne moustapha itam mom ndigal la seigne abdad seigne abdad dañu seigne touba la dañu seigne touba ñi seigne touba ñom dañu ko jang ndigal la rek waaw jankat yi nak ñu ngi leen di tanne ci ndigalal seigne bi man lay sama jangum fulku mi ngi tamlé ci seigne moustapha ñi di ko jang mu woma laaj ma ba xam man na ko wala deet mané waw mu jaaré ko ci seigne moultaxa ngon jot ma ñew fi di bëgg jang tak san ñu wom mo ñom mu jox ma fulku bi ma tambalé wa man dé serigne bi mom wax seigne moustapha bassirou wax mané dama bëgg nga bok ci ñi jang fulku bi wax mané dana ci waxtaan ak serigne abdou akim mi nga xamné mo jité liggéey bi bam ko waxé seigne abdou sawar ci lool ci non lañ ma ci duggalé ci lu toll ci juroom bennat ci gannaaw wala juroom ñaar wa man sama tambali ci fulku bi mom luma bet la ndax seigne moustapha bassirou mi nga xamne moy sama lepp mo xey rek woma ma ñew mo ne ma su ngone na nga dem seet seigne abdul hakim dama bëgg nga bokk ci yi jang melna ni ku ci nek ci ñom da nga am sa daaju bop ñi royé ko ci ñi da jang dalé ko ci serigne mohammed lamine diop dagana wala serigne alhaji gadjaga ñi itam seeni daaju bop lañu amé ku ci melni serigne muntaka gueye boko sété ndax bo sété qasidi ci bahri xam nga buhur arab
arab fukki bahru ak juroom ben la ñam mom mo ngi ci bahru rajes bahru kamil bahru wafir bahru basit mu jeex leral nak daaji dina soppeku ci bahru yi waaw ndax limay daaji bahru rajes do ko meena daaji bahru kamil do ko meena daaji bahru wafir donc daaji do ko lay basit kon daaji mom soppeku gi mi ngi aji ci xashdi gi rek waaw ci ni bahru soppeku dal da laaji soppeku fi man amon na ay daaji yu bari waye daaj yoyé dama ko jëlone muju tek ko ci souf ngir lima seigne moussa digal lolu daaj yi ñuy daaj itam muy alhaji gadega ak seigne tafsir mi daan jang ginaaw seigne mudd lamine ñom ñep wax nañ né daaju seigne mudd lamine lañ jëlone ci walu daaj bi ci wax daaj bu deugar bi fu mu ciossal daaj bi nak mom ci sama wax rek jëliwuma ko ci kenn sama cadeau rek mom daaj bu xassay mom bis ko jeli ci kenn yang koy dajé nim la ñoré lu bayiko ci xol lu ne ci xol la jëm ginaaw wuto ci aduna dang ko bëgg wax ni niñ ko bindé rek mom kuko dégg mu sédd soxol jeli wuma ko ci kenn nak la lolu man ci sama jëmmi bop ci sama walu bop man seigne moustapha momu wutal daj waaw momu wax néma alhaji gadjega pass bi dafa bari pass lay jàngé té katana moyetu ko mu def ko kon djema la djel dajam ngir ñu baña faté alhaji gadjega ngir pass bi nekkon ci mom lu serigne moustapha momoko sante ma dem bu wéré di sey moustapha ne ma metti na ci yow fekk na mut ko xamné jox nako ay bandre ak fulku muy waji joxum ba ne ko dama bëgg nga yor fulku bi yor bandu alhaji bi diko jang bokoy jang ken du len xamé mu diko def ba buñ ko di bako de jang ken do xamné mané dit polo moy sama nopolo wa daaj bi demon da fay lo xamné da fa ciossano won ci serigne touba ni moko serigne bi waxé serigne basirou moko bëgg won ni ñukoy jangé serigne modou lamine diop abnaro ko jëkkon di jang gannaaw bi serigne modou lamine diop diko jang waye bi serigne modou lamine téré bu ba di xawal dëndamit Serigne Bassirou dafa diggal Serigne Modou Lamine nako na diggal doom ji ñu wax Serigne Tafsir mu diko jang ci te mu jangal ko jangine wi nga xamne mom la nuy jëm xamna nak mënunu kon mom nang ko daan defé waye batay mom la Serigne bi sakku ñu diko jëm xamne Serigne Modou Lamine da ko doon jangal diko ko sax ba Serigne Tafsir man ko diko jang ba bimu fi bayiko ndax amna ci mu bokk raye bahru rajes bi boko bëgge daaje basit bi wala kamil bi du mëna dem wala du motax soppiku gi dal mi ngi aji ci xashidi rek manam ci bahru gi dal ci la ñaar ci la soppiku di amé am ci man ci ci bi ndang am ci bo xani ci sen bashirou yi xam nañ ko da la jang ci bang ñala am na ci bo xani ku ñu wax sen cheru jog ñen na la ñu ci mag ñala ci la koy bo sété ñaar ni mu ko waxé bo sété ndang mi manam bah manam daj ni mu jël ñaaré ci ragis bi bobu mom sa cëru jëf la ko jëlé lu bayiko ci xol lu ne ci xol la jëm bo ni ci bahru basit bi am ci bo xamni ki señ bashir gi mom la ko jëlé ci ess nak yalla mako mako ni ci mako ni sama fek waaw li ci wuté rek moy señ modou lamine dafa gënono soufé baat ñoñ ngir mag gi ak new doole gi ndax ko xamne jang nga ko ci jotaayu señ touba wax nañ ne jang nako ci kanamu señ bi waye dawuñu ko jangé ni ben buntu la señ bi jukki rek mu jang ci ndax señ bi amul won jot waye jang nako ci kanamu cheikh mahamoudou bachir mag ga ak new doole ga ak new katan ga mo dan tax batam di soufé ali di taslim ala ali ibrahim ma rasulillahi an qurasi yughni wa an hislin wa an tirasi mahan ni hasyaitani wa rabbina injazi man khadir am nabina injazi gonna bobu jamono bobu ñaan tewdu bari ñu bara sax xamuñu ko deggunu ko waye mo amone yele mu dem ba ñepp diko degg ngir mën cey jarëjëw yakana lool tay ñem ñaan ko bu yeen ñi ci ngeen dugg ndax tay ba ba dim rek ba Japon Chine ba Fransa di ñi téléphoné ñi ñu koy gis ci Touba TV ñi koy sét ci internet bi kon mo tax ma la yeen ñi sax ci biir ñaanal duñu bi ñu ñaan borom ci ngeen mo yeen ñi rek lool mo ñaanam la bu bëggoon yaatu ci aduna tay lolou yalla dama nako tay moy lu benn bi nak gannaaw bi ko serigne mohammedou bachir sasse dañul di yokku ba ci jamono serigne mustapha mom serigne mohammedou bachir ci jamono serigne mustapha ci la fulku bi gëna siiw ñu bëre xam ko
bañu diko reuy ci penc Serigne Touba yu bari. Serigne Moustapha Mbacké nak melna ni Yalla defal nako ci tawfiixi bopam, ndax lu wessu yok giñ ci setlu fu way mëna nek ci aduna wërngël kep ding ko mëna tewlu muy jaaré ci radio yi ak ci télé yi ak ci internet yi. Mu deppok yene Serigne Mohamedou Bachir gi mu amone, ndax newon na deg gi rek pajuk aajo la mom dal mbir mo xamni ki ko don kago ki Serigne Bachir mu ko defon ni jibul nak moy ñepp seen aajo faju ci aduna ak alakhira zahira ak batin kon lolu mi ngi am tabarakallah. Kon xana ñaan nak nit ñi gën ko baye xel gën ko di kum ci fu su tambalé ko xam yalla dog na nga am radio wala nga am wala ñu ko muy ko gën ci télévision bi wala ci internet bi té nga am ya tu mën ko téwlu ko rek xani téwlu gi rek tawfiix jëlé réré alors la ci gën dénk ñukoy dégg xamni dégglu gi dal pajuk ajala aduna ak alakhira pajuk ajala zahira batina kon la ci dégglu ñu gën ko fonk dal gën ko baye xel té xamni rek dal tawfiix rek tawfiix ci wala ci bëñ bi té fulke bi amna solo solo go xamni manam dégg ndang mi ngi koy dégg rek kep koy dégg rerum sawara dina la ump lolit amna ci inshallah ñu am waxtu bo xamne wala ñaari waxtu wala ñetti waxtu yo xamne aduna sepp dañuy marsé ci wenn waxtu ñoom ñepp seen xel téwondo ci yalla téwondo ci yeenante bi téwondo ci Serigne Touba gisuma liggey bu ko gëna reey ci aduna wa ndax waxtu bo xamne lu man ñetti waxtu xel julit yépp ñukoy diglu ñepp seen xel mëna téw ci yalla téw ci yeenante bi téw ci Serigne Touba lu man dajalé won xol julit nonu jëm ko ci yalla lu wessu li gisugumako xassida yi donte le xeyna ëppati nañu doole wala amna ci ëpp seen morom ci batin wala ci lan waari kan asar law mom xamna señ bi xam loola waaye yakana ci ñun dal mom yakana señ mom xassay dem yépp rek ndax gëna mom yalla nangul nako leppam waaw mom gëna atitu kulliti wa qabila kulliti la joxna ko lepp nangul na sama lepp amul na qasayir go xamne man xamna ko ne ko nit del ko jang baye genn ndax qasayid yep genn ko ne la nga bëgg man nako la nga ragal man la ko daxal kon amul xey amul mbele del jang qasayid sangam di nga jang qasayid sangam yoy yep ay jaxar rek la lu man don ci bo do man jang furku bis bu set tok ya ci Serigne Touba do lam ci wagnen li ci ndariñ mom señ bi yene nañu ko to non rek no tax mu faggo so deglo qasayidi lele nga de forci señ bi sax ay waxam kenn waxamugo waye lele nga for ci ay waxam lo xamne da nga xamne njariñ li nun rek tax mu fagguko waye mom leppam jakna digeentem ak boromam kon li ci dess moy nun ak njabotam no ngi ñaan yalla doli ngeureum señ Mohamedou Bachir ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ci ku sos lu bax te yagal fi señ Mohamedou Muntaka ak rakam ak mbollem njabotuk señ Touba والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.